Sénégal jëm ñoo rey seen bopp Sénégal li fi faatu fi benn réew te dangay xool da ngay xëy si benn xëy si suba teel dem di jënd ndekka nga àgg fekk ñoo xamante ni maanaam dañu am complexe yi dem jënd seen beñe wala jënd seen brousse en même temps en dessous yi leneen lu bokk si li ñu kii mais xoola dañuy dem maire loo am foofu quoi mais bu lii ma ko am naa fi spaghetti am naa fi ndambe am naa fi sauce pomme de terre am naa fi mun na ko defal ma si spaghetti ak ñebeeg yooyu xool di boole yoo xamante ni barke maam Cheikh Fallou Mbacké kenn xamu ko su ko defee ma ne ko laa si tuuti moo tàdd quoi mosulaa ma ne ko laa si këcc am nga këccëb ma ne ko waaw ma ne ko laa si tuuti quoi xool ay affaire yu bon yoo xamante ni moo tax ku fi dee Sénégal ku fi dee yaa rey sa bopp dafa am yenn yoo xamante ni dis ko war a moytu yenn lekk dañ ko moytu neex na gaa mais dis koy moytu am na loo xamante ni mooy loolu xam nañ ko Sénégal fi ñu ma hôpital boo dem dafa mel ne maanaam adduna bépp feebar te dara wóorlu ko ñoo ko teg seen bopp yi ñuy lekk lañu war a bàyyi jën boo ngi nii benn réew dafa dugg mënu Sénégal te dara baaxu si te ñi koy même ñi koy liggéey sax duñ ko lekk mais lii lan la ñu bàyyi caaxaan boo xam ne yi nga xam si ni kenn fa bon dikk lañ ko defee ngeen bi ko bokk tubaab yi yéen lu tubaab yi génne rek ngeen bi ko bokk ñoom ba yem ne dina xam seen bopp waaye bëgg la seen ruug yi mais un problème suuf nag fii moom ku fi lekk loo wut lekk boo dee ñu suli la